rahmatullah am mbégte ci sunu président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla na nga fi yàgg te wér Sonkoy Diomaye Sonko ancien assemblée bi dafa salte dafa taq ci ay wax yu ñaaw ak jëfin yu ñaaw ca ñenn ca ñàkk ko doon def te mooy majorité Benno Bokk Yaakaar ak APR ñoo fa nekkoon di salfaañe suñu institution yi dafa génn ay kàddu yu ñaaw wax ju ñaaw yow gouvernement boo xam ne juróomi weer lañ kon samp nga xam ne 54% des Sénégalais ñoo votel président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu jiital ko ci lépp na ko réew mangoog yoroon na mu sàkku ci parlement bi fi nekk ne nañu ko dindil